dugg ci mariage bi pour rien am appartement à Dakar weer bu dee nga am 150 000 francs CFA dépense nga sëy ci sëy bi loolu rek am na ñu siy sëy loolu nu mu bokk ci fulla la bokk ci ñàkk jom ci la bokk wala si ñàkk gëm sa bopp la bokk fan la bokk fu mu bokk xeeb nga sombi bi ngay añ yow ak sa ndey xeeb ngeen seen sombi nga ne xaaral ma lekk ci ginaar gii buux sa doom loolu moo fi am xeeb sa sombi tax na nga dem jël ginaaru jàmbur grandiose ko sama sombi bi ma ñaqal sama boobu moo xam lu ma ko amee baax na moo ma gënal fuuf ginaar boo xam ne xaw ma fu mu jóge te ma koy lekk nag ak goitre ndax du jàll ginaar boo koy def il faut que sa fii dégagé ndax muy mën di wàcc booy lekk ginaar da ngay am les voies dégagées ginaar dafa sensible sëy ndax oto maye bu njëkk oto laa bëgg ñu may la oto nga dem ànd ak waa gi dem sëy ak moom sëy ndax oto j'ai acheté ma voiture en 2014 Mercedes-Benz 450 ml 0 kilomètre Texas laa ko jëndee mu ñëw Sénégal Texas du fii sax 0 kilomètre waxante dëgg nañ bàyyi fo bi nañ bàyyi fo ak sunu xel di ko ping pong di ko ting tong arrêtons. Il y a des gens qui se marient pour juste une vulgaire voiture. Une voiture. Tu te maries avec la personne pour une voiture. Simple, une voiture. D'autres se marient juste pour avoir un appartement. D'autres se marient juste pour le titre « Je suis mariée ». D'autres se marient pour l'héritage. Ils se marient pour l'héritage. Ils savent que tu as une bonne situation financière. Que tu es productif ñu ànd ak yow sëy ak yow jur fa ay doom yu bëri nag pour boo dee mu doon. C'est ça vous le mariage pour vous? C'est ça le mariage? C'est ça le mariage? Avec ça vous pleurez que la société amatul kenn ku baax. Dis-moi comment tu as cuisiné ton mari, je te dirai quel enfant